mbaa yéen a nga ca njiitu Pastef Ousmane Sonko Khalifa Ababacar Sall ngi joxante loxo dox jëm ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Le Quotidien ne njiitu Pastef ak borom taxawu Sénégal samp nañu kuréel wu rëy ci l'opposition bu Sénégal seen xayma tef nag mooy fexe ba ñu sàmmonte calendrier électoral bi te jeexal ci lu gaaw audit bi ñu samp jëm ci fichier électoral bu Sénégal. njiitu Pastef Ousmane Sonko ak borom taxawu Sénégal Khalifa Ababacar Sall meerum Dakar woon ne seen bëgg-bëgg mooy soppi réew mi ci anam gu mucc ayib teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. La Tribune ne opposition bu Sénégal joxante nañu loxo doon benn fas yéene nag dox jëm ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. yéeglekaay groupe de média bi ne jamono ji nga xam ne njiitu Pastef ma ngay wër ak delloo njukkal ñëpp ñi nga xam ne jàppal nañ ko tànk ginnaaw bi mu nekkee ci jafe-jafe jëm ci coowal Adji Sarr. yéeglekaay bi ne Khalifa Ababacar Sall meerum Dakar bu woon Mamadou Diop Decroix ak seen i ñooñ yëkkati nañ seen baat ngir ñëpp dégg leen critique ne njiitu Pastef Ousmane Sonko nee nag du bàyyi dara mu sedd ndax pression bi dafay gën a taral bëgg-bëggam nag mooy téeméer ak ñaar fukki ndaw yi ñu teg loxo ñu bàyyi leen ñu mu gën a gaawee ñibbi seen kër moom Ousmane Sonko yamu ca ndaxte nee na bëgg-bëgg yi samp si kaw taabal gi bu dee saafara gu yaatu nag amu ci li amoon ci réewum Sénégal bu lu ëpp fukki nit ñàkk seen bakkan lii am nag mooy gën a tar gën a metti gën a diis ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Vox Populi ne njiitu Pastef Ousmane Sonko ma ngi gën a tarali kàddoom donte mu ngi ba tey ci contrôle judiciaire ndax moom Ousmane Sonko nee la ñu teg ci kaw taabal gi saafara gu yaatu lañ ciy sàkku lu ko mooy nag lu ñu seen muy ñuul ci réewum Sénégal mooma te ñaareelu génn bi ñu nar a génn ci réew mi moo nar a gën a tar fuuf gën a tàng gën a metti génn wu njëkk yi nga xam ne lu ëpp fukki nit ñàkk nañ seen bakkan. Sud Quotidien ngir gën a dooleel démocratie bu Sénégal ak état de droit sax fi dàq ci réew mi opposition bu Sénégal nak ci sampub kuréel wu yaatu lañu jëm ba tax Khalifa Sall Ousmane Sonko woo ci ñëpp ñi nga xam ne loola yitteel na leen ngir ñu taxawu réewum Sénégal jëm ci wàllu woowe ba noppi nag ne léegi taxaw nañu temm ngir defanteeg njiitu réew mi Macky Sall le mandat nii Ousmane Sonko Khalifa Sall seen àndandoo bi daal ànd ñàkk pexe la de moom njiitu Pastef Ousmane Sonko nag naqalu bu baax tojate yi nga xam ne def nañ ko ci makkaat yi nga xam ne nee nañu tubaab yi ko moom ci réewum Sénégal Ousmane Sonko ne la muy wax dafa leer nañ ni amul layam-layam yi te bu ñu jaawale mukk seen wi xeex ndax amuñu benn jafe-jafeek réew France laas ne njiitu Pastef Ousmane Sonko njar nay kàddoom ba noppi tëmbal ci galas ginnaaw magasin ak Auchan ak bërëb yu bëri yoo xam ne dañu ko rajaxe ginnaaw fitna yi réewum Sénégal soobu woon l'observateur ne même bu dee jàmm gu sax dàq nag waxtu wi la ñëpp di sàkku ci réewum Sénégal mbir yi mën na tar gën a compliqué ci ay bés bu ñu dëgmal ndax bu dee njiitu réew mi Macky Sall nee na kenn mënu koo teg pression ci réewum Sénégal Ousmane Sonko njiitu Pastef ne tey la wàlla gën a ay ndax nag la ñuy sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mooy ponk ñu teg ci table gi ñu indi ci saafara nu mu gën a gaawee Ousmane Sonko ne kàddu yu mu teg ci table gi ne du ñu dellu virgule te jëf lay xaar ci njiitu réew mi ba mu jeex tàkk ci wàllu wi enquête ne moom njiitu Pastef Ousmane Sonko bataaxal bu Moustapha Guirassy ak i gaayam dugaloon ca conseil constitutionnel boo moo leen du mujj fenn maanaam ci kaw gàttal lañ doon séntu lépp dara du ci am la jite dëgg boo sàgganee moo ci nar a am enquête ne njiitu Pastef Ousmane Sonko malaanu kir layam nag boo sàgganee da ko nar a ñàkk ba faw mbumbaay beek xumbaay bi ci administration bu Sénégal jeex na ba faw les éco ne njiitu réew mi Macky Sall moo ci jël dogal dakkal lépp lu jëm ci ay dotation ak ndaamaat yi nga xam ne ñu ngi koy jox administration bu Sénégal yéeglekaay bi ne état bu Sénégal nag def na jéego wu rëy ci autoroute à péage bi ndaxte léegi nag téeméer boo jël ñaar fukk ak juróomi état bu Sénégal moo ko moom ci capital bi yéeglekaay bi ne Mansour Faye mi ñu dénk wala dem beeg dikk bi def na jéego wu rëy ci juróomi at fa nga xam ne ay naataangoom def nañuy ay at te amuñu yile jéego Le Soleil ne état bu Sénégal nag léegi am na téeméer boo jël ñaar fukk ak juróomi ci capital autoroute à péage bi dox diggante Ndakaaru Diamniadio ak AIBD yéeglekaay bi nag léegi état bu Sénégal at bu nekk juróom-ñetti téeméeri million lay jot wuteeg loolu la mu doon jot at bu nekk di ñaari téeméeri dërëm source ne Mansour Faye nag def na jéego yu rëy ci dem beeg dikk bi ndax joyante gu rëy am na ci autoroute à péage bi waxtu wi nag ñuy xaar ñu wàññi bu baax njëg yi ci dem beeg dikk bi ci autoroute à péage bi yéeglekaay bi ne Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénk wàllu paj mi ci Sénégal tëj na ràpp coow li jolle ci ñàkkum mbasum Covid-19 ci Sénégal ndax moom jëwriñ gi nee na nag ñàkk wi dañ ko fas yéene wéyal ci réew mi maanaam ci ko gàttal amul tànki gannaaw kanam la jëm Vox Populi ne Diouf Sarr mi ñu dénk wàllu paj mi ci Sénégal nee na nag Sénégal day fas yéene wéyal ñàkk bi ci AstraZeneca ak Sinopharma donte coow laa ngi ne cour ci réewum Sénégal ñu bàkku jëm ci làmba ji fekk fa Balla Gaye 2 borom Géejawaay mu ñu xamal ni combat bi dox diggam ak Bombardier dina ko duma dina ko daan ba noppi dellu Géejawaay yëglekaay bi ne combat Moussa Ndoye Sa Thiès taxaw na Pakala ak Forza taxaw na te Gaston Mbengue moo ko tëgg Libération ne musiba dëgg nag moom ca mexe benn jànk buy wuyoo ci turu Awa Cissé fukki at ak juróom-ñaar la am la patron am jàpp fëgg koy yet ba mu faatu yëglekaay bi yemu ca ndaxte nee na Coly Faye nag la mu def moom musiba mënu koo gën a rëy ci réewum Sénégal te Coly Faye mi juróom benn fukki at ak ñett la am benn doomu xaritam bu am juróom-ñeenti at la jàpp di ko tëddee ba muy ñeenti yoon mais da ngay seet loolu rek